laa bëgg a wax mooy d'abord étudiants yi ñu jàpp nañ leen bàyyi ñu ñibbi seeni kër ndax mun leen a rey étudiant à l'université ba pare naan opposants yi parce que yéen vous n'êtes responsable de rien bëgg a jiiñ opposants yi parce que da ngeen a affamer les étudiants joxu leen ñu leen lekk ba pare keneen du leen jox ñu lekk loolu ban réew la am yor ay étudiants yuy jàng soxla xam-xam nga tëj restaurant yi ne duñu lekk affamer leen bëgg ñu faatu ba pare ne keneen du leen jox ñu lekk ngeen ñëw nag bëgg accuser naan dañ leen a manipuler gis nga bu ngeen xamoon lan mooy leader étudiant parce que heureusement votre régime y a pas eu de leader étudiant gis nga étudiant même bu fekkee dans un régime la nekk dans une majorité je pense que il faut que nga xam lan mooy la dignité de l'étudiant c'est méconnaître la dignité du leader étudiant moo tax ñu koy wax ne dañ leen a corrompre les étudiants kenn du leen corrompre étudiant du jaay li nga xam ne mooy mouvement donc